ku la ko wax bàkki yaa may sàcc ma ko Hé, tais-toi, taxawal laa la wax damay woo Pulo doo fi bouger centimètre. Hé, wàcce ma. Woy sama ndey rey na ma. Oh, sama addicteur yi. Pulo yow dangaa bon Ablaye borom butu bu nekk fële dafa may boobon ab tàngal bantu saa nu fa demee mais yow góob bu danga noyyi. kool ko paa bu toll yow nga toog fi naan tàngal ñàkk ful. lii na la joote. kii yóbbu na gerte jàmbur bi Modou Daga jàmbal Modou Daga indi gerte bi sa pataawaay ngeen mel kan bari. Assalamualaikum. Alhaji Souloukhou Ndiaye. Maaleykum salaam. Pulo mon ami nakamu comment vas-tu? Alhaji Souloukhou jàmm sande bi kaju fi de awma temps bu bari déglu li ma lay wax mu gaaw. Pulo bu dee bor nga may fayeeku yoruma xaalis de danga bëgg xaalis yow. ay waay fayeeku wuma la xaalis te yal sa gémmiñ gi déglu ma wax la. waaw vas-y kon waxal maa ngi déglu. yow Modou Daga romb la fii di daw ak biir bu pataa bi. Modou Daga déedéet lu mu defati. yow Modou Daga suma bitig la ñëw mu ñaan mu bong mu bañ ma ne ko jugal fii mu tourné dajeeg palaat déggeen caaf bi mu këf ko bu amoon caaf bi ak gerte suukar bi ak gerte beneen bi. palaatu gerte caaf. waaw palaat bi déggeen doon jaayee bu am caaf bi ak gerte suukar bi ak gerte kott bi. tey mu tiga dege seen duusu waa kër. waa kër ñoom Modou Daga am nañu problème. aw ma toogaay nag boo ko gisee rek jàpp ko nga wooma aw ma toogaay man jàpp ko rek laa bugg soo ko jàppee dinaa neexal lu dur. ok Pulo pas de problème su ma ko jàppee jox ma warga ak suukar kese garaawul yow sama waay nga. waaw Modou mi dëgër na fi de yow palaatu gerte caaf. salaamaaleykum Alhaji Souloukhou. kii du Modou Daga yow. man la kay xame woo ma. waaye maa la xàmmee nga naan ma xàmmee woo ma. yow foo jógee nii. sunu kër laa jóge sunu kër. Alhaji Souloukhou sama biir bi mën a daw dafay daw. ah bon sa biir bi mooy daw. waaw Modou loo lekk ba sa biir bi daw noonu. lekkuma dara dafa jékki-jékki ki daw. lekk nga dara kay Modou. lekkoo palaatu gerte caaf. ku la ko wax bàkki yaa may sàcc ma ko. tais-toi taxawal laa la wax damay woo Pulo doo fi bouger centimètre. wàcce ma. woy sama ndey rey na ma. oh sama addicteur yi. moo waay yow Souloukhou kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de. ñaari livre Souloukhou yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Souloukhou di coloré Souloukhou di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birou-Mafé. Jackson Birou-Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Souloukhou. yow Tiaya Souloukhou nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Souloukhou. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.